aca top c'est parti deuxième demi-finale ba aca dernier round baa ngi noonu diggante Mam CFA le 26 Simon Diène 1 million benn fan la 26 décembre Babat Toubacouta du 22 au 23 décembre premier jour benn saaku ceeb ak 10 000 francs deuxième jour ñaari saaku ceeb Mbouloum TV ak 20 000 francs combat bi démarré waat na waaw diggante Mam bu Njongoon ak ki nga xamante ne moom moo di CFA Bambougar waaw daa mel ni diras nañu poids lourd bi de arobase bu Mbouloum am na combat